king king mam cherno fal serigne babacar kergal sama dama jënd so pour sojal atna bo ci nekké di jënd ngay xalé bu ndaw tay tay so bala ñu la tojal dama tojal so bo bala ñu wat ngay def nang top ci ba xew yoy boy jënd ngay def ta fo ne essay ay comprendre atna bo ci nekké da ngay tojal so def sarax bismillah wallahi akbar lam yéne rom yu yalla def jamm fer bi day ci dara jay sayyidina muhammad am xalé yi wéggé da nga sala ay xalé yi daw wa nek xalé dama do jël sala parce que dama ñakoon jël sax lu solo la ñaanaleen ma bu ba xewi yalla da fawlu yalla bo xewi waaw ku ma na xewi yalla gañ waaw yaa yi meuna genn do écarté non watam so mi nak xama sa raxo so bop ken ki boy sarxe da ngay sarxe sa bop bare da so ko sarxe kan def ale batti ne montu lo batti ne montu lo batti zeki ni man jorno fa zeki ni je pigel ko ma fa lu way jende xew jarna ko rek fo alma di keur ma ci nit mom lo wax ba xewi mom jamal nga xaru rek wala nga dem guiné équatorial di ñay ay weñ wala ay kakatar wala ay pañ wala ay xol wala ay jiko wala ay mad wala ay soxoro ay pañ ale montra fa ci batte fa tu la moral damay tagato ñoo ci bout police gendarmerie bi tagu len nemay ñoo parce que mo ci nekké day tag borom dëkk bi nak ginnaw yalla nguur gëlu bu dëkk muy gendarmerie ci may sét ci nak muy mam cierna borom lekki ñen ñaan ko ya def ko japp ya def ko sutura do tay ni may ko ñene xamé tay diiné la ko diiné kaalet mam cierna bu ko yalla neexon bu ko yalla neexon mu dem la kew wala dank wala solo wala taxi wala jegañay wala souffrir mam cierna bu ko yalla neexon bu ko yalla neexon cierna bu ko yalla neexon dati bu ko yalla neexon bu ko yalla neexon mam cierna bu ko yalla neexon bu ko yalla neexon ya de la borom le cheikh jaam ze king mam cierna bu ko yalla neexon bu ko yalla neexon cheikh ousmane bangi ya de la borom le cheikh jaam so mam mam cierna bu ko yalla neexon bu ko yalla neexon ñi xam ngeen ñi xam so jom de ci ci bangi sey tay do tay tay da am dara nga ko moy mam cierna mam cierna bu ko yalla neexon bu ko yalla neexon je ki bu ko yalla neexon sey bangi tay do ci ci mam cierna tay bo ni tay mo ci ci mam cierna borom ze lekki ya da la borom cierna borom cierna di tama xam xam bi na tuddo ci xam xam yoro ci xam xam magge ci xam xam di lek xam xam di sa go xam xam di sa mo xam xam ko mam ci la borom ci nek ya do lo borom la ci erga mam ci erno tani be mam ci ba ba fa ni mu la doy do ko koy nek ila atira fa pare ila sempa mam ci bu ko yalla neexon bu ko yalla neexon lekin bu
sëkk dafay neex loole yaay sëriñ bi ma may ay sefa sëriñ bi ma may ay dollar maam Cerno sëkk dafay neex loole maam Cerno su ma la gisatul gisatul Cerno dinaa la xalaat xalaat xam naa ne may nga ma ay dollar yëkkati ay sefa di ma may yëkkati ay sefa di ma teral yow maam Cerno Serigne Bangé maam Cerno suma la gisatul dinaa banque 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 maam Cerno may nga ma ay euro nge yaay may ay euro may te di may ay euro may te maam Cerno Serigne ngi lay mel Serigne boo xam ne da am teranga ku ko weddi laaj ko waarayaale ku weddi ni dema Barça ku weddi ni dema Real yow maam Cerno yaa ma defal ay teranga Cerno su ma la gisatul gisatul Cerno dinaa la xalaa xalaa xam naa ne Cerno sa xaaj dafay neex loole bu ko yàlla neexoon bu ko yàlla neexoon maam Cerno bu ko yàlla neexoon maam Cerno bu ko yàlla neexoon bu ko yàlla neexoon Cerno bu ko yàlla neexoon maam Cerno bu ko yàlla neexoon bu ko yàlla neexoon maam Cerno bu ko yàlla neexoon ay maam Cerno bu ko yàlla neexoon bu ko yàlla neexoon maam Cerno bu ko yàlla neexoon maam Cerno bu ko yàlla neexoon bu ko yàlla neexoon ay Cerno doyal naa bu ko yàlla neexoon maam Cerno bu ko lii nag lii nag du ma nikule ci maam Cerno ndax nit ki dañ teraanga di ko may doomu aadama lii du ma nikule ci moom ku baax la ku mën a sonn ci nit la ku ñu xamal lii ma may nii pro yi ñoo koy maye pro yi nekk ay ay Barça wala pro yi nekk Sénégal moom nag mooy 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 suñu pro yi Serigne Cheikh moom mooy suñu pro moom mooy suñu pro mooy ki baax ku am xam-xam ku ndaxante lay am maam Cerno borom Sénégal nga xam ne borom Sénégal la gëm mooy maamam ku baax la ku gone la Charika di bay Charika Charika di bay Charika e maam Cerno e Charika di bay Charika maam Cerno Charika di bay Charika Charika di bay Charika e Charika Cerno di bay Charika maam Cerno abada diri diri rew maam Cerno abada tara tara raw Charika di bay Charika maam Cerno Charika di bay Charika e Charika maam Cerno ni ma caare maam Cerno abada di ri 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 rew maam Cerno abada tara tara raw may nga may dollar maam Cerno xewi wo maam Cerno xewi wo yaay ki xewa xa Cerno xewi wo maam Cerno xewi wo yaay da ngeen may jàppal daa ma da ngeen may tàcc tàcc leen ma rek Cerno xewi wo maam Cerno xewi wo yaay ki xewa xa Cerno xewi wo maam Cerno xewi mooy Serigne boo xam ne day gën di teraanga am di may nit ñi lu mu am tey nit a ko moom lu mu am tey nit a ko lekk tey boo duggee këram da ngay xam ne kii Serigne soo xam ne la day dimbal doomu aadama la day sabal doomu aadama la tey li nga may nii du ne gënal ko may ko doomu aadama may nga ku ne fii kuy baax wala kuy waqat xam na la te mosoo ko doxee mosoo ko waxee Serigne boo xam ne la ku gore nga ku baax nga ku oyof nga ku ko xam àdduna nga yàlla na yàlla fay sa xol yàlla na yàlla suturaal ni ngay defee nii teraanga réew ñëpp xam nañ ko yow ma sa ñëw fii oo ma ci gerte oo ma ci rus oo ma ci rusu kaay barki Seydou naa Mouhamad dama ni su ma génne fii damay jënd teene par force su may génn fii di jënd teene par force parce que lii rek mbégte la lii nii nga may ko doomu aadama nga koo koy teneene doomu aadama di ko sagal nit yàlla na yàlla fay sa xol yàlla na yàlla suturaal
yalla la yalla sambu amin yalla la yalla ar yalla la yalla gëna taxaw dal jé ci naxam ni nga bëggé réew yalla la yalla fay man nak dama am luma forti ci réew bay wa rayal tay bo demé ci Cristiano Ronaldo bo né ko xam nga Zeki da lay ko dal pardon si ko né do ki ko xam nga né ko ni ko ndaw yalla la yalla sutural yalla la yalla ar jarjay sey bu naamu xam sama cherno bu ko yalla neexon mam cherno bu ko yalla neexon bu ko deulmal direct instagram pour rew bi xamni setan bi dekk bi fa may setan amon bi fa may setan tay nak dama bëgg wax ci yow lo xamni at bu ko xam dama tekti li instagram wa instagram xam nga li ñepp gi may setan goor gi ci ñepp dekk bi fa may setan sama instagram parce que live la dama ngi def live instagram parce que li mam cherno sama xol bi dafa tok tay mënuma way waye dara wayal tay bu ko yalla neexon cherno bu ko yalla neexon mam cherno bu ko yalla neexon ay batal la fu do ko yalla neexon waxe dox waxe ay ko xem tay ese da nga gënu ko mam cherno ëmbu Zeki bu ko yalla neexon Zeki bu ko yalla neexon borom traga bu ko yalla neexon ay cherno bu ko yalla neexon mam cherno bu ko yalla neexon police Mam cherno duma la bayyi muk parce que nexo bayyi da nga yo dollar ak euro ak cfa ak pound moto nexo bayyi mam cherno man dama dama sur agn tay mam cherno ni musuma may li ñaan do ma sa may li ci adina muy yow ak wali kon mam cherno bu ko yalla neexon cherno man duma la bayyi muk té dama bëgg jënd téré mam cherno duma la bayé mam cherno sëriñu milliardaire ba ngé sëriñ ci nekk seen sëriñ ci all bi ay billion la ñu fon ay milliardaire ba ngé mam cherno man police duma la bayé muk parce que néxo bay il est adjurant il est mignon il est galant il est sympa mam cherno il est adorable mam cherno mam cherno borom cherdan bu ko yalla neexon ay cherdan bu ko yalla neexon mam cherno bu ko yalla neexon tay sukuna ci kanam mam cherno bu ko yalla neexon eto mo sukku mam cherno dama gis mo ma sa gis muk ci yow mam cherno bu ko yalla neexon gëna ci dollar gëna ci euro cefa la ron gi cefa do tag sama loxo ak sama yaram dañna gi dollar dañna gi euro dañna gi pound mam ci ma ci la ko gisé da ma may cefa ba sama loxo xoté ko ma arbis abcd e f g g g e d b ak ren e d b mam ci no do nit mam ci no do mam ci no rap na mam ci no day fa febar ku jabet ku firi dom febu bes bi mam ci no ci ay mam cherno do bëgg fañal mo usé
King Mam Tiernofal, Serigne Babacar Kergal, sa mam.